ñi topp seen bii nii di BKM TV waaye tey nag dañu ñëw ci Nit Doff benn nouvelle bi nga xam ne wàcc na ci moom tey da doon jàkkaarloog juge bii di Maham Diallo to ñu ko doon toppee ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu ñaaw la sax mu yëkkati ko teg ko ci nguur gi tey nag dañ ko doon àtte mais dañ ko def mandat de dépôt lañ ko def tey jii nii gis nañ ne ndaje ba nag ay activistes yu bëri teewoon nañ fa ak yenn rappeurs yi am na yenn rappeurs yoo xam ne teewoon nañ fa tamit teewaloon nañ fa Nit Doff nag dañ ko téyegum foofu noonu ndax nee nañ liñ koy toppee mooy di génne ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne waroo ko yëkkati di génne ay saaga yoo xam ne saaga ci public dañ koy tere bu pare di ko toppiwaat menace de mort bi nga xam ne moom la doon def gouvernement bi mu nekk ay kàddu yoo xam ne nag Nit Doff yëkkati woon na ko mais ñu bëri ñoo ko doon ñaawlu lañ ko def kii de Mass nag Mass nekk benn artiste boo xam ne rappeur la nag dégg nañ ci ay waxam nee na loolu warul bett kenn ndax benn activiste boo xam ne moo fi tu àndoog nguur gi noonu rek la mënoon demee ndax li ñu def nii Nit Doff bettul kenn tu ëllëg tamit mën na dal keneen ak keneen waaye xibaar yi nag ñoo ngi ko jëlee ci Seneweb jaajëf gaay